awte fowon ci Madinatul Salam ga ci Mbour tay lañu ko yatte ci tribunalu Mbour l'observateur nañu juroom ñaar yatt ci ren gannaaw balay xew xewé won ci Madinatul Salam ba ñaari cantakon Moudi Barasso ak Babacar Diagne faatu won ci bañu suulon len ci kër Alop Sambalaw bi ginnaw bi ñu suuli won len tégon loxo ci mbir momé lu toll ci ñaar fukki nit ak Cheikh Bétioune muy ñaar fuk ak ben ñom ñepp dinañu jano ak atékat bi tay ji ba mu dé Cheikh Bétioune no l'observateur nénañu Cheikh bi dem na bayyi fi ñi mu bokkal tuuma yi ma nga ci Bordeaux ga ci France dafa dem ngir faju ji joxna Ziz bi aw kayit wuy wanene dafa wara dem France faju ji anké dina kay nañu ay avocat mom Cheikh Bétioune ño wax lolé Cheikh bi ma nga ci France buñu koy atét du tew ci tribunal ba l'observateur ji la wax ji dañu fatali mbir yak na mu démé won yépp ba andi won faatu ak ñaari cantakon yi di Barasso ak Babacar Diagne fukki doomi adama ak ben faatu nañu ci weekend bi Vox Populi moko bind ba wax ñu né weekend pak bi weekend bu tiss la weekend bu doywar la ñenti doomi adama faatu nañu ci l'accident ci Rissatol ñetti xalé faatu ci glak ci zone de captage ci ñaari tali ñaari xalé yu jigen ak seen yaay ñom la fa saxar sa sonal ba ñu xej jaara ci faatu amna it ben doomu Sénégal bo xamné ab commerçant la won bu nekkon ci Bouaké momit dañu ko bommu faatu lolé ma nga xewé ci Côte d'Ivoire Guinée Conakry seen président di Alpha Condé mi ngi ci xet mu ñëk la tribune journal bi nañu mom Alpha Condé deggal na né amna bil bu doxoon ci digënté Abdoulaye Wade ak Macky Sall ci woté présidentiel yi won ci réew mi Abdourahmane Diouf ma won ci parti réew mi bayina yene kay yu bari ñu xeyndol xeynañu xibar bi muy le quotidien las vox populi anki dina kay la tribune les échos ba ci réew mi quotidien ñom ñëpp wax nañu né docteur Abdourahmane Diouf ma né won porte-parole parti réew mi démissioné na le quotidien nañu néna da fay dem ci yeneen yitté yo xamné lépp lalewul ci politique bi la séné kay nañu porte-parole parti réew mi di docteur Abdourahmane Diouf démissioné na il dit perd sa voix les échos di lach ndax docteur Abdourahmane Diouf dafa joggé ci parti réew mi manam ndax dafa démissioné ci parti bi Idrissa Seck bi mudi ci parti réew mi ngir dem liggéey jël réew mi Sénégal né ci lettre de démission bi mu bind yi Idrissa Seck wax na ci ñett yo xamné lolé lay nirol Raki Macky Sall ji di Aliou Sall mom la direct info xeyé Aliou Sall directeur général caisse dépôt et consignation wax na wa direct info lu bari ci mbir yu ko soxal bokku na ci caisse des dépôts et consignations walu succession Macky Sall élection locale yi wacc réew mi mbirum Air Sénégal relation digëm ak Franck Timis ba ci mbiri Karim Wade lu ci nek maire Guédié Waye bi di Aliou Sall waxtan na ci ak wa direct info journal les échos amna lu mu xey diko fatali njit réew mi Macky Sall lu jëm ci li président Macky Sall ne dafa bëgg wañi train de vie bu état bu Sénégal yene kay bi mi ngi koy wax lu jëm ci walu wowe mu di wañi train de vie bu état bi mu bañ ci faté bu président Assemblée nationale di Moussa Fagnass ak bu président au conseil collectivité territoriale di Ousmane Tanor Dieng ne ñom ñaar mu di Ousmane Tanor Dieng ak Moussa Fagnass bu wéso juroomi millions yu ñu leen di fay wéro yalla sak ku ci nek ci ñom dinañ la jox juroom fukki millions chaque mois mu di ay fonds politiques ak ñaari junni litre essence lolé journal les économies bu dé président Macky Sall dafa bëgg wañi train de vie bu état bu Sénégal lu jara bayyi xel la xel ak xalaat yépp ci lañu nek jamono ji bokku na ci combat Amma Baldek Tafatine bi ñuy dégg fan yi suñu lamb nañu promoteur bi di Pape Abdou Fall mo ca nek ma nga ci accélérer la cadence té sori na ci wa kër Amma Baldé nangu nañu ci ñom Tafatine di wa bawal mbolo ci la yëfi tagué Magi Amma Baldé Dizil Baldé melni ku koy dëggal né mi nga ñuy wax ci journal source A né ñaari mbeur yi mu di Amma Baldé ak Tafatine ku ci nek ci ñom di nga jot sa avance tay ji chetetetet mais yow saway yow fuñ la fekk yaangi ci kanam ordinateur bi wala sa kanam tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information information waaw xolal bo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu woor man day mangi ak application Senegal 7 lepp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tang tang bi té nak application Senegal 7 am ko yombuna da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew té nak dara dul ci umpu sport culture politique société lepp lu soxal dundu doomu adama mi ngi ci application Senegal 7 man doy ban chaîne YouTube Senegal 7 ci lay sétane ay vidéo yu am solo di ci sétane sport di ci sétane tamit ay faits divers yo xamni day xew ci réew mi ak bitim réew vous voulez des informations en temps réel cliquez sur www.senegal7.com Senegal 7 le roi de l'information en temps réel